aousubillah bismillah inna waliyallah hasbiyallah wa ma tawfiqi illa billah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki auditeurs yi rajo Jant bi FM Touba 95.2 mbokki ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te ci jiital ku tedd ki saahibul fadila Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke xalifatul am di tarixatil muridiyya te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ko wér ginnaaw loolu itam mbokk yi comme ni ngeen ko miine dellusiwaat nañu seen jotaay bu am solo bi la di ndogul jàmbaar yi ngeen koy am fii ci rajo Jant bi FM Touba Mbacke ni ki altine bu jot ak itam alxames bu jot 20h30 jàpp 21h30 tey ji leen ak mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon tubaarkàlla ñu amoon mbégtey ànd ak yéen ci jàmbaar jooju xam nañ ko bu baax a baax mu di liggéeyal ko tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ci xasaay itam yaakaar naa ràññee nañ ko bu baax a baax mu di Serigne Khadim Gueye xasaayit ngir nam ma seq ak moom boobu lay jotaay ngir waxtaane yaat itam lenn ci jaar-jaaram waaye tamit waxtaane waat itam lenn ci njàngum xasaayit mi ci jamono ji ñu toll nii incha allah xam naa kon noonu ñu leen ko waxee damay ziyaar itam baax a baax jëwriñ ji nga xam si ne moom laa fi àndal ni ma ko baaxoo waxee mu ñuy jàppale ci wàllu gépp mu di Serigne Ahmadou Dieng Habibou di ko ci ndokkeel itam moom it bu baax a baax ak jeneen jëwri itam mu di Serigne Cissé ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax balaa ñuy gën a guddal du ñàkk kon ñu jox Serigne Khadim incha allah bu ko defee mu indi kàddu yu nuyoom jëmee ko ci mboolem mbokki nga xam ne ñoo ngi wéy di déglu rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak ci ñaram ca Ndakaaru 88.6 bismillah Serigne Khadim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaara di leen jaajëfal ci ñëw bii ngeen fi ñëw di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wi di leen baalu àq te ñaan sunu borom nu fekk ko at yu bari di profito itam di ñaanal Cheikh Seydil Mokhtar gannaaw bi nu ko nuyoo ñaanal ko yàlla gën ko fee yàggal te wéral ko te yeggale ay yéeneem ci Serigne Touba te yàlla nañ ko ànd ak moom ngi beral nuyoo itam Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy kilifa gi ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér bam yeggale yéeneem ci Serigne Touba di ko ñaanal mboolem kilifa yëpp di siyaare itam mboolem ahlu xasaayid yëpp di ñaan itam ci barkeb Serigne Touba weer wi nu tabbi ñu tàbbi ci ak jàmm génn ci ak jàmm te sun borom nangul nu lépp bi jaay Cheikhul Khadim amin barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo bi yaatal na macha allah comme ni mu ko waxee bu ko defee Serigne Khadim ginnaaw bañ la gërëmee itam bu baax a baax yow itam di la ndokkeel bu baax ci weeru sell wi ñu nekk mu di weeru koor di weeru Ramadan waaye di ko jaare ci yow nag ziar ci mbooleem waa daayira Mawahibun Nafi waaye mbooleem jànkate xasaay di yëpp rek ci bépp diwaan fu ñu mën di nekk rek ñu ngi leen ci ziar bu baax a baax Serigne Khadim ginnaaw nuyoo yooyu la ak ziar yu jotale xam naa dañ lay jox nga fàttaliwaat ñu tuuti rek ci jaar-jaari Serigne Khadim Gueye ci wàllu gane jamono ak lenn ci njàngum xasaayit mi. man maa ngi juddoo Dakar ndax sama waajur fa la newoon fa la juddoo ba am lenn ci at juróom-ñaar mbaa juróom-ñeent ñu indi ma njaareem ci sama waajur wu góor tudd sëñ Moustapha Gueye fa la jàngee alxuraan ba wàcc jamono bi may beqi ci laa tawat ju métti ñu indi ma fii Touba sama waajur téye ma joxoon ma Baye Basirou Lo Jaara jàngee naa fa ab diir ginnaaw bi noonu donga yi di def ci daara ji ñu yàq buntu kër ga mu wàcceendoo ñëpp ma jógewaat fa ñëw fii ci kër Baye Sayid Fall fi laa mottale woon nag sama beqeeg sama mbind ak lépp fa laa ko defee yàlla dogal na itam demoon naa ba yoroon daara ji sax di fa jàngale ndax ña fa nekkoon xëy na fekkoon na li ma jotoon a sori cim njàng moo taxoon ña ma fa fekk ma xaw leen a raw tuuti ba ma yor daara ji ab diir waaye diirum nag ma nekk njaareem comme ni ma koy faral di waxee daara yi dañuy am ay kuréeli mawlud comme li ngeen fekk ci suuf booba toll naa ni xale yi ngeen fekk ci suuf ñuy jàng daara ju ne daara yi sëñ Moustapha daara yi sëñ Malick Dieng daara yi sëñ Souley Gueye daara yi sëñ Madem daara yooyu yëpp dafay am ay kuréeli mawlud daara yi dañuy seexalante sax daara yi guddi àjjuma yu ne nag jenn daara day jóg fekki moroom ja yee ca des yëpp ñëw jamono yee nag ci lañ doon tàggat ñi ci mën a jàng ci lañ ma boole nag mooy bokk ci ñiy jiite kuréeli mawlud yi di dëbbe yenn daaj gannaaw yàlla fa la njàng ma déparé nag fa laa ko tàmmee nag tàmmee ko fa di jéem ba yàlla dogal bi ma ñëw fii Touba fekk na ma tàmm njàng moom xam ni ñaare su ma masaan nekk ci daara ji di jàng ma yore jukki bi damay mel ni kuy rajas kuy jàng noonu ci laa koy gën a gaaw a mokkale nga xam ni damay daal di gaaw a mokkal sama jukki ngir ni ma tàmmee noonu di ko topp nag ba yàlla dogal ma dégg sëñ Ndongo Thiam mu jàngoon fi ab band 84 mu neex ma lool
ma tàmbali nag di ko roy ba 85 wala 86 ñëw na fii ci kër gi seet si ma fi keroog bi may seet si dafa rëy ci man lool ndax boobu jàpp ma ni mën naa koo yëkkati waaw ku ne ma nuyoole ko woon nit ñëpp ñu ñëw nuyu si ko booba nag laa daal di sóobu nag ci njàng mi daayira bi mu njëkk a àndal fii ñu ngi tudd Sahadatul Mouridine ne woon fekkat sëñ Modou Mamoun Ñang ñu wax sëñ Afi Gueye ak sëñ Sam Ñang sëñ Galas Joxaane ñoo ko jiite woon ñu ànd ak ñoom 1987 la njëkk siyaare sëñ Abdou Lahad ko siyaare ba ñëw ñu def ay jàng ci buntu kër sëñ Boussa Eliman keroog maa ko fanaane jàng waaye booba maanaam fi du yeeg bëgg gee am njàng keroog laa njëkk fanaane jàng foofu ci kër sëñ Boussa Eliman 87 boobu maa ngi roy Baye Ablaye Ñang waaw boobu tàmbali naa jàng njàngum aw bu dee ay rajas may roy sëñ Dong Cam bu dee njàngum aw nag ma roy Baye Ablaye Ñang boobu nag laa fa njëkk fanaane jàng ci déwén sa 88 ñu dem siyaare sëñ Blaat waaye defuñu ay jàng ca déwén sa 89 sëñ Blaat nelaw 90 ñu siyaare sëñ Saliou defaat ay jàng noonu 91 89 sax ci la njëkk fanaan fii ci mbaaru Daaru Xuddoos mag sëñ Ablaye Seck ak sëñ Bolle Mbay mi tey ñun ñoo njëkkee sëñ Ablaye Seck egg la jàng yi sëñ Ablaye Seck jàng yooyu la njëkk jàng si fii Touba 1980 le 24 décembre ci mbaarum Daaru Xuddoos boobu mbaarum seng la woon waaw noonu la demee woon. jërëjëf Serigne Khadim ci wàllu jaar-jaar yi yaakaar naa leeral na ko baax a baax noonu mu ko waxee rek xam naa loolu itam lu yàgg la moom 85 84 mi ngoog léegi itam Serigne Khadim ni nga ko waxee yaakaar naa ku dégg loolu ak ni nga ko waxee xam ne Serigne Khadim Gueye yàgg na ci njàng mi lool. xam naa laaj yi nag buñ tey moom dañuy tëb yenn laaj yi rek ndax yaakaar naa jaaroon nañ fi ñeneen ak ñeneen itam yàgg nañ fee jaar dañuy jukkiwaaw rek ci yenn ci jàpp ne am na solo léegi ban message la Serigne Khadim Gueye di yóbbante ñi nga xam ne si nag maam dañoo jàpp ne maanaam dañuy tëb rek dugg ci njàng mi rek am ci li ci Serigne Khadim Gueye am wala ñu tëb rek mel ci ni mel maanaam daal jékki-jékki rek bëgg cee dugg tey suba nga mel ni maam ta ndax ni ko Serigne Khadim waxee 84 ak yooyu ku nekk xam na ne du tey du démb du bërki démb lan lay yóbbante jàngkat yooyu. waaw xam nga lépp loo xam ni lu tudd métier la rek kenn du xëy man ko moo xam maçon la moo xam peintre la moo xam chauffeur la moo xam menuisier la ay mépp métier moo xam ne nit a nga koy jéem rek du xëy rek man ko foog mu am ci ay jaaruwaay jàng ko ñu tarbiye ko ci itam loolu dafa bokk ci liy ubbi xel ci nit lépp lu muy def te njàng mi mën naa ni la métier la ndax wàllu technique la waaw wàllu artiste la aussi lu mel noonu nag foog nga jàng ko waaw jàng gi nag munta weesu seet ku la ci neex mbaa ku la ci doy ngay ànd ak moom di xool ni muy jànge ni muy jëflanteeg nit ñi ni muy def nga tàmm ko ba say organe tàmm ko sa yaram tàmm ko nga tàmm it ñeme toog ci mbooloo di jàng tàmm it coonab njàng mi ndax ca coono la tàmm it fanaane gee xoole ndax du ñëpp ko koy man daanaa ànd ak ñenn ci gone yi su ma dee jàng ñàkk tàmm fanaane xoole day tax dañuy toog ci biir njàng mi di jeexu di mbëkk nga xam ne dañuy jeexu nga di leen yee ci biir mbooloo mi ñu di ko tàmm am na ci jàngkat yu siiw sax yoo xam ne tey jii tubaarkàlla waaye dañ daan toog ci biir mbooloo mi di nelaw ba nga leen di yee nga xam ne tey jii dem nañ ba doon ay jàngkat yu mag waaye boobu amaguñu responsabilité xam liñ yore biñ demee nag ba nga xam ni gis nañ ni nag lii bëgg nañ ko amal na leen njariñ nit ñaa ngi leen ciy bàyyi xel rombale nañ nag léegi seen bopp di fanaane jàng di nelaw nga xam ni ñu ci bari ay catégorie yu bari lañ ñii dañ lay déglu rek ciy bànd di la roy ñii dégg saw tur rek nga di ko jàng mu neex leen ñu di la roy am na ñoo xam fii ma wax ak yow nañ roy njàng mi ba sori ci lool ba xëy na sax man guñ leen di yéeme te mosuñu fee ñëw am ñoo xam ne ci mbooloo rek la ñuy dajeeg yow comme ni ma koy waxee toujours nuyu la rek dem man naam xàmmee ko ba sax duñ ca sonn ni la mën a diw dëkk barab sàngam yow laay roy ci njàng mi waaye dañ lay nuyu rek ni la yow laay roy wax naa ko toujours nit bu fekkee ni day wut dara te xëy na mbooloo mi may àndal am na yemuwaay ndax tey bu ma jógoon di jàngi oto bi daa am lu ci xaj ak lu ci xajul xëy na ñooñu rek nga baaxoo àndal waaye ñi nga xam ne nag ñi ngi topp njàng mi di ci jéem tañ bokk ak yow dëkk bi mbaa sax ñu génn dëkk bi
war naa jar bis nag ñu sol seen daal xaaral kat ma dem seeti sama jëwriñ jee nga xam ne moom laay roy ci njàng ngir xàmmente koog moom wala ngir saafonteeg moom wala dara ndax loola rek saafonte googu noonu xolam sedd ci yow sa xol sedd ci moom mën naa jur barke ci la ngay def waaye ñu ci bari mën naa am loolu yëpp yitte jooju sax defuñu ko ci comme la ma bàyyi Maxtaar Mbay waxoon bis ma ñëw di ko siyaare mu ne maa ngi lay bàyyi ngay wër di jàng di lekk rek ma bàyyi la rek waaye gaawal génne addiye ji loolu nag xëy na dal na ñu baree bari ñoo xam ne waaw loolu xëy na xataayu jamono la itam waaye bëgg laa wax ni rek lépp lu nit di def war na caa wut barke mbaa mu sàkk ko ca xëy nag doonub jàngkat moom yàlla mayu kenn du kenn tey jii buñ dee naw yenn nit ñi dañuy naw yenn kuréeli xasaayid yi ci njàng mi tey jii bu ma la doon jox exemple Hizbut Daaru Xudoos bi ni mu mënee jàng nii mënee nu ko woon ca at ya ca gannaaw dañuy gën a progresser rek at mu ne ñuy gën a yokk seen xam-xam waaw di gën a yokk seen professionnalisme bu baax a baax a baax loolu nag dafa am ci njàng mi bu baax kon ñi nga xam ni dañuy dégg rek njàng mi bëgg koo roy foog ñu def ci yitte njàng mi yitte la laaj ndax lim boole dafa bëri fa boole ay coono boole nga war a jaxasoog nit ñi boole li ngay def ci xel nga koy def ak technique waaye it doo xëy rek maanaa tàllal sa yoonu bopp waaw foog nga am koo jaar man mii ci sëñ Ndongo Caam laa jaar wax naa la ko léegi roy naa Baye Ablaye Ñang ci sëñ Ablaye Seck laa mujjee ba tey jii may wax ak yow maa ngi am daaj yoo xam ne sëñ Ablaye Seck laa ci roy kon xam nga royef mënta ñàkk mboolem daaj yi nga fiy dégg yëpp boo ma ci wax mën naa laa wax fa mu cosaanoo ak fa mu jóge ak ka ko njëkk a jàng muy daaj yi mawlid yeeg yëpp ñu di ko roy tey jii ba mu yegg si fii néewaane tey jii loo dégg Hizbut Tarqiyyah di ko jàng wala kuréel mawlid te royee wuñ ko feneen xam ne daaj buñ jàng dañ koo yeesalaat waaye li ci ëpp dañ koo royee fenn kon jaaruwaay mënta ñàkk xëy rek doon ab jàngkat yombul ci kenn waaw boo fekkee ni yàlla da laa dimbali nga am say daaji bopp it boo ko déglu woon lu yàgg du ca def waxtu génn ca tàmbalee roy kenn man ngaa roy nag kenn dàq ko baat mbaa nga roy ko gën koo leer kàddu mbaa nga roy ko gën koo rafetum jàng waaye foog nga roy kenn rek waaw comme jaaruwaay nag mënta ñàkk ngay tànn ko rafetum jàng ku ñu bàyyi xel ci wàllu xaside yi nga roy ko boo ko royee mën ngaa dem nag ba ca biir yàlla ak sëñ bi dimbalee la nga am say daaji bopp xëy na ak yeneen ya ca topp daal waaye jàng daal xëy man ko moom bariwul ñu ko yàlla defal. sëñ Axma yaakaar naa kon leer la googu am na solo bokk na ci li tax ñu laaj ko léeg-léeg suñ bàcc Masamba Si la maa ngi koy ziar mi invité jàngkat yi day invité jàngkat bu jàngee nga xam ne kii moom wax dëgg yàlla xaw ma dara cim jàng waaye dalee leer na des na te boo ne ko koy àndal ba léegi mu ne beru na yor na kii wala amaana sax àndal te kenn ba tax loolu itam mi ngoog day teel te métier la rek comme métier yëpp waaw mi ngoog métier la te itam day yàkkamtee lañ ciy dugal rek waaye tey ji buñ ko doon identifier bari na ñoo xam dañuy delluwaat sax doone awkat waaw te loola li ko waral rek mooy yàkkamti te yàkkamti gi yëpp kat maanaa xëy na dañ ciy gis naat gi rek lañ ciy gis naat gi rek ak jàpp ni bu ñu beroo maanaa loolu yëpp ñëwandoo te fekk na demeewul noonu da nga gis ku mën a jàng waaye ñàkk koo xam dana tax kenn du ko jàngaloo da nga gis ku tëlee jàng waaye ànd ak ku ñu xam dana tax ñu jàngaloo ko waaw loolu am na ba tey waxtaan wi mayewul ngay tudd ay tur ay bari na ñoo xam ni tey jii rawees na leen cim njàng te duñ noppalu waxtu ne ñu ngi jàng te ànd ak ku ñu xam rek ko waral am na bis may dégg ku ma seen nettali ni fa am ngóor soo xam ni daa jàngoon métier safoor ba mon ko dégg nga ba safoor ba maanaam kam doon jàng ci moom métier gërëm ko bi mu tàggoog moom rek am ku ko daal di jox ab set place bu bees tàq mu daal di koy yore bis nag muy dem Dakar maanaam daal di dab ka ko jàngaloon métier safoor bi mu ne yunnu ba seen ko ba xam ni mooma mu daal di reculer waat dellu ginnaaw topp ci ginnaaw waaw waaye kooku xëy na sax taxul mu xam ko mu xàmmewu ko mu koy wax def nii loxo bi génnal waaye mu topp ci ginnaawam rek bañ bokk gaare mu ko yow de xanaa Tuubaa ba tey yaa ngi topp ci man mu ne ko waaw wax naa lay nga romb ba tey mu ne ko sama fukki xel mayu ma woon ma romb la doublé la ngir maa ngi fàttali ko ba may jàng métier ci yow
di jubbantee ko wëlbati te mënuma nga di ma wax defel nii kon tey jii duma dem ba yore oto boo xam ne moo gën a bees ab oto dàq koo daw morom ma doublé la ngir ay teggin ak nga wor ma ndegam loola nag ñay sëfoor a mën a defante loola waxuma ñiy liggéey ci turu yàlla wi di xasaay di liggéey sëñ Tuubaa kon nag xaar fa ngërëm baax na lool ndax jërëjëf jooje la muy gàtt sëñ Tuubaa mi ngeen doxale ci diggante bi moo cay roof daraam ba tax lépp loo ca sàkkooti ëllëg yow it man koo am ëllëg it yow it keneen koo ni ca jërëjëf koo ko mën a am la mu doon sàkku ci yow waaw lu ci mat a bàyyi xel la mi nga ko lu ci mat a bàyyi xel la mu di ngërëm li ni mu ko waxee rek muy menuisier bois bi keneen ku mu mën di doon rek ku lay jàngal ku ci nekk rek da ngaa war a sàkku ngërëmam ba am ko rawatina nag ci xasaay di ndax yaakaar naa xasaay di itam ni mu ko waxee ne sëñ Tuubaa ci ay roof yëfam rek ndax barke lay doon yaakaar naa jàngum xasaay di moom mi nga ku la ci gërëm itam da nga ko gis bu baax a baax bu ko defee sëñ Xaadim xam naa ñu jàllaat ci beneen laaj ni nga ko waxee léegi ne amaana ñoo xam si ne ñi ngi jàng wala ñi ngi leen di jàngaloo ñi jaar ci seen ginnaaw moo tax ndax jaar ci ginnaaw diw day awu diw waral na sax ñu mën a jëli diw di ko jàngaloo wala diw lay roy waral na ñu jëli diw di ko jàngaloo ndax sëñ Xaadim mën nañoo séentu ci moom ñi nga xam si ni ñoo jaaroon ci moom nga xam si ni jamono jële yaakaar naa ñu ci ëpp ñu ràññeeku lañ mu di ku mel ni sëñ Mara Seck sëñ Xaadim Kebe sëñ Seexuna Mbaj sëñ Ousmane Diouf ñoom ñëpp ñu sëñ Xaadim jiituwaat rek génne benn kaset boo xam si dañ koy bégalee soppee xasaay di rek ñu awwaat ci ginnaaw ndax léeg-léeg sëñ Ablaye Samb di animé asiru boobu noonu tabarkàlla léeg-léeg nga dégg sëñ Mara Seck di aw lu yéeme yu mel noonu daal nga xam si daal da nekkaat loo xam si lu bees sàq lay doon te itam dana gën a safaat bu baax a baax soppe yi ndax loolu itam mën nañ ko séentu ci sëñ Xaadim ak ñi nga xam si ne ñoom la daan àndal comme mën nañ ne génération bu njëkk ba waaw loolu kay mën naa am moom kay xanaa jombul li jafe rek mooy jàngi yóbbu leen waaye xëy na daje liggéeyandoo ci xasaay di loo xam ne day bëggal taalibe yi loolu moom lu mën a am la te lu yomb la sax loolu moom dara jafeelu ci xëy na li ma ci gën a confirmer ci wax ju njëkk ji rek mooy bu njëkkaan ay jàng daana daje ñu soxla la ay jàng nga am ngànt mbaa nga am foo jëm ñu ne seetal ñu ci ñi ngay àndal ku la doy nga yabal ko mu ñëw jàngi ko loolu def naa ko ay yoon ña ma yabaloon ci jàng yooyu ba tey jii may wax ak yow ña ngay jàng yooyu te sa jëmm lañ leen fay xoole ak di leen dégloo sam njàng ci ñoom waaw loolu mi ngi am ba tey mbaa ñu ni nga ni am naa ngànt ñu ni yabalal koo xam ne rek dañ naan kii ci yow lay ànd rek ñëw fa nga xam ni kon tolluwaay bi ñii jàngulu rëy na lool ndax boo munti ñëwit koo yabal tam bokk ci ñi ànd ak yow rek doy na leen te boo leen xësee boole kooko mën nañ laa wax ni sax far ñu bàyyee kii rek mu féete woo ñun di ñu jàngal loolu am na ci biir mboolem ñi nga xam ni àndoon nañu ak man wàllu yeesalaat kaset wala def kaset ànd koog ñu jëkk ña loolu moom lu yomb la ndax loolu moom gën a rafetal liggéey bi la rek léegi képp koo xam ni xamoon nga ànd ba xam li boo ko diggaate dana yeesalaat lu bari ci yow dana la fàttaliwaat lu bare bari maanaam fii jamono toll ak technologie bi fi mu toll ak yooyu yëpp moo taxati léegi xëy na defati kaset sax yombatul ci ñu bare bari surtout man ndax temps bi nga ciy jël ak liggéey bi nga ci war a def yëpp te bu noppee te wàllu kaset dafa xaw a metti ay jaarukaay ba muy nit ñi mën caa jot te buñ ci xësee jot daanaka rek la nga cay séentu ci njariñ wala la nga ca defoon ci alal ngir nit ñi mën cee jot doo ca jotaat te loolu yëpp technologie bi nag moo egg foofu bu yàggul rek sëñ Abdou Samad mii mu sëriñ Souhaïbou dajale woon nañu fi bis li ëpp ci jàngkat yi ak sëñ Talla Diagne mii di mool xasaay di am yéene yi dafa bëgg jàngkat yi delluwaat ci nu njëkk ña di génnewaat kaset yi bu fekkee ni dañ koy codé wala dañ koy def ci ay serveur vocal wala yu mel noonu nga xam ne ku ko téléchargé mu jural jàngkat bi njariñ ba noppi nga mën a am njàng mi ci sa téléphone ngir fi jamono egg ak fi technologie bi egg yooyu daje nañ ci ay ñaari jataay mbaa ñetti jataay di ko waxtaane ngir bëgg loolu bu sottee ñu mën a fexe bay amal loolu delloowaat ca enregistrement yi buñ ko dee def ci serveur vocal yi baax na ñu di ko jëlee foofu buñ ko dee def ci yeneen daal comme fi jamono toll ngir bëgg itam loolu buñ ko defee ba noppi mu mën a jural ña ko def njariñ loolu yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel
macha allah kon daal xam naa bàyyi xel ne doon na loo xam ne si soppe yaa ngi koy xaar bu baax ne xam naa kon incha allah ñu ngi koy bàyyi xel itam bu baax a baax bu ko defee sëñ Axma comme xam naa tubaarkàlla dégg nga kàddu yi nga xam ne sëñ Xaadim andeegul nañ ko ñu jox la rek incha allah bu ko defee kàddu jàngat wala itam bu amee kàddu yoo xam si ne bëgg nga koo laaj sëñ Xaadim ginnaaw bañ fàttalee mbokki ni yéen a ngi déglu rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak ci ñaram ca Ndakaaru 88.6 seen émission bi lee di ndogul jàmbaar yi ni ngeen ko déggee tey ñu nekk fii ci kër Sëriñ Xaadim Gueye ci diwaanu Touba Daaru Xudoos ngir ànd ak moom bi lépp jotaay bismillah. jërëjëf sëñ Laaji xanaa di am mbégte bu baax ci jataay bi ak ki nga xam ne moom nga dalal muy jàmbaar joo xam ne jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa la donte mi ngi naan sax xam naa ab soññee la waaye ma xam ko ci am ci lu ma naw ci moom loo xam ne bala ma jàll dama koy wax mooy 1984 ba léegi ku dégg Sëriñ Xaadim Gueye xam nga ne am na tur ci njàng mi waaye tur woowu mu am ak ampleur bi teewul ba nga ko xamee ci 84 gi ba léegi soppikul ci noonu te bari na nit ñoo xam ne xëy na su fekkee dem nañ ci wàllu àdduna ba tur dikkal leen ñu daal di soppeeku soppi doxalin soppi lépp ak lépp waaye loolu nag mi ngi garde li ñëm ba léegi sëñ Alaaji man nga xam ne xamoon naa ko bu yàgg itam garde loolu kon dañ ciy sant baax te xam ne am na tawfeex waaye li ma koy laaj rek mooy ñaari laaj laa koy booleel ndax dana teel nga defal ma defalagum ko synthèse ndax dama koy bañ a tëjal kii bi ba ci njëkk mooy sëñ Xaadim ndax jàng dafa am xaalis ndax damaa gis gone yu bari daw jëm ca daw wutali njàng ma te niñ ko waxee léegi daanaka du set du neex nañ ko wax rek nag moom daanaka du set du neex du def dara waaye dañuy daal di gaaw bersin daal commencé jaay damaa yaakaar xëy na dafa am kopparam déet sëñ Xaadim bu fekkee am na koppar mën bu subaa mën naa ñëw ci sa wet ba mooy bi njëkk bi ci des mooy jàngkat yi man yaakaar naa ne ñoom war nañu am benn kuréel goo xam ne ci li ñuy tënku ngir lépp luñ bëgg danañ ko mën a defandoo. loolu am na solo lool maa ngi tontu ci laaj bu njëkk bi muy ndax jàng am na xaalis kay am na ko ndax xasida yi dafa lëkkoog barke boo xam ni saa boo xësee ba toog tàmbalee jàng nit ñu luñ yor dañ la koy jox ngir sëñ Tuuba ngir xasaayid yi di nga toog ci jataay boo xam ni danañ la fa jox loo xam ne boo jógee fonctionnaire bi liggéey weer sax du ko am barke boobu nag dafa takkoog xasaayid yi saa boo toogee di jàng rek nit ñi dañuy yëkkati seen alal di la jox ñii ay mbubb ñii ay montre ñii xaalis ñii di la dig lu nekk ñii may la ci kër lu nekk lañ la nit ñi taalibe moom buñ xësee ba daanu luñ la mënta jox amul waaw muy fii di ci Europe di Amérique fu mu mën a doon boo xësee bay jàng rek doon lañ man mii bu ma demaan Amérique moo fa daan jàng ni jigéen dañuy tekk seen or yi di la sànni am ñoo xam dañuy ngëb ni xaalis taxaw nii di la battre comme nii waaw dañ la fay jox lu ne lañ la ko jox waaw am na ci yoon woo xam ne bi ma fa demee mu jub nii koor meew ak nga xam ne loolu attunu ma ko sax daa mujj ñu ni ma dañuy ut benn genre barigo kaws yoo xam ne dafay am couvert te muy am benn genre cercle nii waaw mu ko loolu lañ ci duyal ba mu fees nga tëj ko ñu daal la ko yóbbul ci conteneur bi fayal la ko yëpp waaw nga xam ne bu ñëwee fi daanaka day mën a nekk ravitaillement at moo xam ne doo jënd yooyu te yooyu yëpp dañ la koy dimbalee ngir jàpp ne rek lii rek nga war loolu lii mooy sa métier ñoom it comme mënuñu lii nañ la féete fii waaye loolee nag dafa am tolluwaay ba mooy yi ma wax léegi daa ànd ak moom mooy dañ lay xam mbaa nga man faa dem xam nga tey jii loo mën a jàng xëy na te génnoo ci fii ma wax nii lii ma doon diggee ni defal nañ ma ko fa doo ko fa mën a jëlee kon daa am tolluwaay tey jii ma jàngi suba ma jàngi tolluwaay la bu njëkk tollu ma woon foofu bu njëkk daanaa jàng balaa maa jàngati mu def ay semaine muy dem ba mu yàgg loolu dañ bu ma jàngee ci biir semaine bi dinaa jàng ñaari yoon ba mu yàgg loolu dañ biir semaine bi ma ciy jàng ñeenti yoon ba juróomi yoon ba mu yàgg loolu dañ mujj semaine bi yëpp ma di ko jàng ba mu yàgg loolu dañ mujj may jàng weeru yëpp ba mu yàgg far may dem tourner ay weer du ma ñëw fii Touba du ma jaar Touba mbaa bu ma fi jaaree dama fiy jaar fii ci buntu kër gi wàcc ñu jox ma yeneen yëre yu set ma bàyyi fi yëre yu tilim yi demaat waaye loolu toll waaye tàmbaleewu ma ko woon waaw tàmbaleewu ma ko woon kon loo gis rek dafa am yoon fa am aw doxin ak aw doxalin waaw waaye deesul xëy rek dib jàngkat deesul xëy rek dib jàngkat bu mag itam deesul xëy ñëpp di la jàng loolu moom amut fenn waaw lu ci ne loolu tolluwaay bi ci des itam muy ñaareel bi mooy kuréel bi nga xam ne boole na jàngkat yi kay am na bi nuyoo léegi mi ngi jot leen nuyoo Mawaahibu Naafi kuréel boobu Sëñ Saaliw moo ñu ko tudde woon 96 waaye nag daa lëkkale ay gone ak i mag
yi ci Sénégal yëpp sëñ Fallou Ndiaye moo nekk ci bopp bi mooy président actif bi Baye Ablaye Niang moo nekk président d'honneur bi ak Baye Makhtar Mbaye rahmatullahi alayhi ñoom lañ ko defoon tey jii Baye Ablaye Niang moo fi des yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal sëñ Fallou Ndiaye mooy président actif bi dëgg la nag ab jàngkat moom ñoom mënuñoo def daayira mënuñu ko de dañ koo bëgg rek waaye mënuñoo defi daayira sëñ Mbàkke Soxna Lo radiyallahu anhu bañ fa demee di ko yëgal kilifa yi ba dem ci moom daf ni woon bu leen ko defee fi daanukat daayirab daanukat ñu ne ko luy daayirab daanukat mu ni dajale seen addiya dem siyaare ji jàngulu noonu la ko waxee woon de dajale seen addiya dem siyaare ji jàngulu su ngeen ko defee yam ak ñëpp ñu ne ko nu ñuy def mu ne comme yéen a ngi liggéey fii ci Sénégal liggéey boo xam ne ñëpp ko soxla te ñëpp leen soxla da ngeen di génn bitim réew ak lépp na ngeen ko structuré na ngeen ko wutal ay kayit wutal ko règlement intérieur wutal ko statut teg ko ci yoon ba ñi fi nekk ci Sénégal tey liggéey ci wàllu administration ñëpp xam leen xam yéenay kan xam lu ngeen di représenté ci réew mi xam lu ngeen di représenté ci comité murit ba ëllëg fu ngeen soxlaa du leen jafe ku ngeen soxla it du jafe waaye daanaka bañ fa jógee rek fa la lépp doxee tàbbi àjjana waaye lum ñu ci doon moytuloo itam ñi ngi koy gis ndax tey jii fii jamono toll soxla woon nañ loola soxla woon nañ ñu soxla ñu soxla woon nañ ñu dimbali ñu soxla woon nañ lu dul jeex jàngkat benn boo fi dégg ni jàngi na ànd ak ñaari aw katam rek amul kenn ba ci mën mii sa demuk bopp rek dalay doy sëkk walif ngay yóbbu keneen am na fii ay jàngkat yoo xam ne tey jii bu ñu demandé visa sax duñ leen may ndax ñàkk leen a xam ba tey jii man boo demoon ambassade États-Unis wala ambassade France ni leen Khadim Gueye dañ naan la koy Khadim Gueye xamuñu ko te loolu waroon naa fekk ci wàllu administration ñu liggéey ci loo xam ni tey romb na fii bu waxuma la man ma bëgg a dem rek waaye su ma bëggee yóbbu ñeneen ci biir liggéey bi dama leen di yóbbu ñu dem liggéey ñëwaat ak ni mouridisme toll waaye loolu yëpp manque d'organisation moo ñu ko yóbbee te loolu yëpp ba ñu solee suñu daal wër ci kilifa yi ku ci nekk tegoon nañu ci aw yoon xëy na ñàkk topp yoon woo it moo indi manque d'organisation bi ba léegi te lii may wax ñu bari ñi nga xam ni tàbbi nañ ci mbooloo mi wala ñu bokk ci mbooloo mi suñ déggee lii ma wax xam nañ ko te am na ci ñoo xam ne fekke woon nañ ko mën nañoo seere lii ma wax loola kon li sëñ Axma doon laaj loola jural nañu xëy na manque d'organisation bu bari te fii jamono toll ñëpp ñi bokk li ñuy def ñi ngi jéem a ànd ñëpp nag ñi bokk li ñuy def rek tey jii boo ko xoolee ba ci homme politique yeeg ñëpp ña bokk la ñuy def rek ña ngay coalition def coalition nangam ngir bëgg am doole rek ba lañ bëgg ñu man ko waaw kon nag jot na sëkk ñun ñi nga xam ne ñoo sekk xasaaye di tey jii ñu boole lépp léegi nag fii liy cat li mooy dañoo fexe ba diviser ñiy jàng diviser nañ ñiy jàng njàngum rajas ak njàngum aw diviser ñiy mawlut ak ñiy jàng njàng mu ci ne rek maanaa toggal nañ ko toggal ba mel ni moo gën meneen njàng ma te lépp di xasaayid yi waaye lépp li aju ci xasaayid ak fu ko waay mën a jàngee noo ko mën a jàngee tey jii bu ñu àndoon booloo rek def benn takk lu ñu bëggal ñi ci nekk di ci yëngu rek danañ ko am waaye nag fexe nañ ba tàbbi ci biir ba difficile boo xam ne wane nañ ni ñiy jàng njàngum rajas moo gën ñiy jàng njàngum aw njàngum mawlutu ko gën dégg nga ñëy duru sax xeebloo nañ leen njàngum yëkkati boo waxee ñu ne xasida la dañ koy yëkkati ñu ne dañuy yàllu ñu ne dañ koy yàllu waaye yooyu yëpp ku ci ne fexe nañ rek ba tàbbi ci biir wan la ci sa bopp ba nga yëg ci ni li may def a gën la sa morom di def te loolu yëpp buñ ko boolewaatee bu doonoon am pénc buñ dajewaatee ci pénc mi ku ne andi la nga yore ñu jox ko borom moo ko moom muy sëñ bi moom xasida yi te benn njàng ak ka di ko jàng munoo koo àtte ci pas-pasam ca la muy toog di ko jàng muy njàngum aw muy njàngum rajas Baye Cheikh Fall Xattaab mi nga xam ne tey moo njëkk a jàng njàngum aw ci lu ñu xam ba ñu di ko caroy sëñ Tuubaa ko yar waaw bokkoon na ci fukki bëkki nekk ak juróom yi yoraloon sëñ bi ay caabi ci njaareem sëñ bee ko yar moo def ci moom li nekk ci moom lépp te teewul njàng mi la tànnoon di ko jàng te daana ci def lu ne ci zahir ak ci baatin daana ko ci def kon nag ak la toppoon ca ginnaawam yëpp
tey jii njàngum aw mi ngi nii kuréel yaa ngi koy jàng kuréeli daayira yi ñi ngi jàng njàngum aw boo xoolee ren ji li fi génn lépp ci njàngum kuréel yi njàngum aw la muy alaaman Baye Abdou Khadir Sey di Mawaahibu Baye Saliou Thiam waaw mu ngoog tegi waaw mu ngoog kon nag yow firndeel nga li ma wax yooyu yëpp dellu siwaat nañ ci loolu kon jàng amul frontière man mii li ëpp ci bu may rajas ay daaji mawlut laay rajas ndax jàng amul frontière kon li Sëñ Ahmad doon laaj lu am njëriñ la mooy fexewaat ba boole ñooñu xasida ñëpp fexe bu boolewaat ahlu xasida yëpp ñu def nag benn takk bañ cee génne kenn loola bu boobaa waxuma la ay junni nit waaye danañ romb million doomu aadama ci ñuy yëngu ci xasida yi tey jii boo xoolee adduna bi yëpp fu ne nga dégg fa ñuy célébrer journée xasida ñuy yëngu ci xasida ñooñu ñëpp tey bu ñu boole ak fu ñu mën a ne ci adduna bi def benn takk tey jii lu ñu bëggoon tey jii ci dëkk réew mi ñu dëkk danañ ko am muy ci état di ci lu mën a doon di ci ñi nga xam ne ñoo yor dem ak dikk ak lépp lu mën a doon kon nag loola man ci sama kàddu gu woyof gi maa ngi ci woowaat ñëpp ci ànd bi ak booloo gi ngir ñëpp ànd ñu mën a ànd liggéey bi nga xam ni Sëñ Tuubaa ñu ko boole te duñ ko séddoo ba yowmal xiyaamati waaw si Moustapha Saliou daf ne ma woon ay nit buñ bokkee luñ mënta séddoo dañuy rafetal ànd ba te loola bokk luñ mënta séddoo nag mënta weesu xaside yi kenn mënu koo jël bàyyi sa morom bi ci des it mu ni ma ñaari junni bu ko ay nit bokkoon daggate ko ay morso ku ci ne boo ca amee da nga am lu bokk ci ñaari junni waaye boo ko jaayee du jar kon nag loolu mooy xaside yi rek dañ koy téye rek di ci liggéeyal sëñ bi waaye kenn mënu ko yóbbu bàyyi. macha allah jërëjëf sëñ Ahmad ni ko sëñ Xaadim waxee rek yaakaar naa laaj boobu mënu ci woon a ñàkk ndax itam daaw jéeg suma juumul bi ñu fi dalalee sëñ Xaadim itam laajoon nañ ko ci maanaam ñi nga xam si maanaam dañuy faral di jàng di yàq ak bam ne ñu woon maanaam en tant que sëñ Xaadim Gueye rek sëñu ta jëlub téléphone am di woo kenn naan la yow ni ngay jàngee ak ni ngay kii waaye kuréel googu ngay wax itam yaakaar naa bu gënoon a dëgëraat itam mën a gën a samp ay cellules yoo xam si ne ñooy yor wàllu woowu kuñ gis nga yàq goo xam si ne jéggi na dayoo ñoom ñooy waxtaan ak yow nañ leen ko santé ca bureau ba ndax yaakaar naa loolu itam da ci am solo ndax faral ñaare itam léeg-léeg nga dégg yàq yoo xam si ni itam mi ngoog ñi jóg di song rek ñi nga xam si ne dañuy jóg rek kii ci ndax mi ngoog jànkat par force ndax dégg nañ ci biir wax Sëñ Xaadim Gueye mu ne jàng ba beqi ñeneen jàngkat yi jàng nañ ba bind kaamil donte ne itam ñëpp mënuñu ko waaye mën nañoo jàng ba gën a fer iji jéem a gën a xamaat itam maxaarijul xuruuf bu baax a baax ngir itam warmaal xasaay di lépp ci biir bu ko defee Sëñ Xaadim xam naa tey nag moom damay laaj maam lan mooy waral itam jàngkat yi rawatina jàngkat yu mag yi sax maanaam gars yi dañuy bëgg seen bis riis wala luy waral rek lu ci bëri ñu ne sëñ diwa fii jàng nga wala yu mel noonu te bu jotee duñ ko fa gis léeg-léeg itam dañ naan ci jàngkat bi la dañ ko koy yëgal wala itam daal nu muy demee daal luy waral loolu lu ci ëpp ci ñuy def bis yi waaw maanaam def bis maanaam def communiqué wala itam ne diwoo fay jàng Sëñ Xaadim Gueye def ko ci lettre yi wala sëñ Mara Seck def ko ci lettre yi te Sëñ Xaadim Gueye du ñëw léeg-léeg ci jàngkat yi lay doon wala nu muy demee. man de bariwaana bis bu may dégg sax ñu wax ma ni def nañ la ci carte yi te sax du ma ko yëg bariwaana itam bis yoo xam ni xëy na seen borom dañ cay sori ci wàllu yëgle wala yu mel noonu ba noppi dog la koy yëgal biñ la koy yëgal si dañ lay waxaale ni def nañ la ci carte yi boo leen laajee luy sawes ñu ne xanaa bëgg nga ñëw wala ñi ku ko dégg ñëw rek waaw yooyu yëpp day am nag xam murid yi moom xamuñu sax luy autorisation joxe turu nit ci dara ba noppi te du ñëw benn nag ña ko dul xam na mu demee mën nañ koo jiiñ jàngkat ba waaye it mën nañ koo jiiñ ña koy def ba démb rek am na ñu fi ñëw ñoo xam ni seeni carte defar nañ ko ba noppi ñëw nañ fii biig waxtu yu biig ñi ngi fi waaw te dëkkuñu ci dëkk bi te ne ñoom nee nañ dañoo amoon yéene rek ma def ko dañoo amoon yéene rek ma ñëw ci dégg nga moo tax ñu def ma ca carte yaag yooyu yëpp ni sax bi ñu waxee waa dëkk bi ni yëgal nañ ma ko dañ leen amu leen maqaamam andi ko fi waaye te ñoom sori nañ ca ba noppi xam nga loolu itam waaw dugg nañ waaye dugal nañ la itam waaw loolu yëpp nag waaw day am ci biir yëf yi daal waaw ndax man ba démb rek am na bis bu ñu doon def Dakar am na ku ma woo ni ma annoncé nañ la léegi nii yaa ngi ci yoon wi di ñëw man ko man de maa ngi nii Touba mu ni ma kon doo ñëw ci ma ni ko maa ngi nii Touba te maa ngi nii Touba te jàpp maa génn fenn mu ni ma léegi ñi ngi wax fii ci rajo yi naan
bu diw mi jàngee ba noppi rek yaa ci topp yaa ngi ci yoon wi léegi egsi. tarkal waaye itam sëñ Xaadim am na ci loo xam si itam yaakaar naa dañ koy faral di dégg léeg-léeg te itam wax dëgg yàlla ci jàngkat yu mag yi mën nañ ne ci la ëppee ndax xëy na itam ñu njaaw ñi itam dañ leen ko du xamal waaye ci jàngkat yu mag yi lay ëppee ci li ñu dégg muy maanaam faral ñaare léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ak diw juboo wuñ ci jàngkati xasaayit en tant que nag ñoo xam si dañuy jàng xasaayit ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim ni nga ko waxee ci booloo gi nga xam ne si ne moo leen waral yooyu noonu léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ Xaadim Géey ak sëñ diw wala leneen ak leneen wala buñ fekkee programme duñ nuyoo loolu itam ndax itam yéen a ngi ci bàyyi xel ak di ko invité bu baax a baax ba itam muy gën di man di wàññeeku bu dee loo am la. man xam nga mënumaa seere ci keneen sama wàll rek laa mën a seere. waaw waaye man nag awma xaar ma yàlla ak benn jàngkat. ndax li ko def mooy. loolu rus naa ko sax nag. rus naa daal ñu muy tudd di tudd ba kenn ku yëngu ci xasaay bi di wax sama xaar ma yàlla ak moom. dëgg la nag nit lu mu xamul mbaa mu sori ko. commentaire yu bari mën na cee am. waaye li war a am bu amee. li war a am laa wax de. su amee maanaam dara du xew. jàmm rek kay xew. ndax tey jii bu fekkoon ni maag sëñ Fallou Ndiaye la. dama joxe exemple bi ci moom. lépp lu sëñ Touba di maye ci xasida yi fekk naa mu am ko. du kër du oto du xaalis du daraja du aw tur lépp fekk naa mu am ko. kon man mii di xale bu fekkee ni dama ñëw topp si ci moom li ma war a def mooy mu suturaal ko te wormaal ko. loolu rek mooy li war a am. waccal saqiranaa yu waqirul kabir kabiranaa yu hinul saqir sëñ bee ko waxoon. waccal saqiranaa ñi di gone nañu weeg mag ñi te topp leen suturaal leen mag ñi it nañu yërëm gone yi te dimbali leen. loolu rek mooy li ci am. maa ngi lay waatal ci sëñ Tuubaa ni sama xol bi jàppalul benn jàngkat aw yiwadi bu ko naree am ci moom rek yàlla naa ko ci jiitu foofu nag laa mën a yem. waaw kon nag man awma ay xaar ma yàlla ak benn jàngkat lu waaye am ci xasida yéene naa la ko ndax man sama gis-gis romb na rek lii njëriñul xasida yam ci man ku am ndamul xasida ak foo ko mën a amee rek mu nga yëg ko ak nga bañ ko yëg man duggaale naa ci sa biir ndax man awma lu ëpp xasida ci laay yëngu sama dund gépp ci laa ko nar a jeexal dégg nga kon fu waaye amee waxuma nag ñi ànd ak man wala ñi àndoon ak man ba tey jii ñu di jàngkat ñooñu mënuñoo am ndam fenn te ñëwuma taxaw loolu même buñ ma tuddul sax damay mel ni ku sol bu ñëw taxaw ci seen kanam ndax ko xam seen patrimoine rek dinaa génnaale kon ñooñu doo leen yéene mukk ñu échec bu ñu échecgee rek nga duggaale ci biir xam nga li ma wax bu baax kon ñoom lu ñu am ci ndam rek ma xeeb ko ndax ñoom seen ndam man dama leen ci féete kaw ndax saa buñ leen tuddee rek tey jii nga yoroon big bii di bind tey jaar yi Mara Seck mbaa Xaadim Kebe mënoo koo tudd mukk te sama tur duggul ci biir xam nga day mel ni ci seen jëbbi lañ ko bind kon loola foog ma feeñ ci ñooñu nag bu ñu essayé ci dara wala seen mbir dellu ginnaaw wala mu wàcc rek yow sa mbir da ci delluwaale ginnaaw dégg nga kon ñey réeroo la Sëñ Abdou Lahad waxoon rek saa bu ay nit di xëccoo dara la tax ñu koy xëccoo mooy alal wala daraja bu dee alal wala daraja bu fekkee ni sëñ bi def na ko ci liggéey bi amu ci kenn ku ma koy xëccool kenn mënumaa toog fii di sax di wax loolu ndax day nuru kañu waaye benn jàngkat bu mu ëpp lu muy jàng fii nekku fi 25 décembre laa jóge woon sama kër xam nga ñaata fan laa fi noppalu 19 jours 25 décembre ba tey ba bi ñuy koor barke sëñ Modou Moustapha 19 jours laa fi noppaloo 25 décembre laa wax noté ko ba bi ñu koor 19 jours laa fi noppalu te tukki naa fi presque une semaine yoo xam ne ci la bokkaale nga xam ne daanaka fukki fan ak benn yi laa jàngul loolu ak xat mënu ko weesu te bu ñuy koor gi jeex rek may tàbbiwaat ci liggéey boobu kon nag te it ñàkkuma fu ma dëkk sëñ bi sedd na ñëpp waaye fàttewuma kon li ñuy xëccoo ci bu fekkee am na dara luñ ciy xëccoo liñ ciy xëccoo man xëccoo ma ko kenn yàlla xam na ko kon nag maa ngi sant bu baax man sama wàll bu fekkee ni itam am na benn jànkat buy jàpp ne am naa moom xaar ma yàlla na jàpp ne man mii maa ko tooñ waaw man fi ne loolu laa jàpp ku ma joteele te rek maa la tooñ xam nga lu tax parce que ni ma sëñ Tuubaa def jombante naag di joteete kenn loolu ak cant la ci man ku ma joteele te rek maa la tooñ waaw te amul benn explication bu ma la mën a wax lu dul maa la tooñ waaw man ku ma joteele te rek maa la tooñ waaw nga xam ni képp ku jàppati ne rek ma seq na maa yow dara rek bul jàpp ni yow yaa ma def dara jàpp ni man mi maa la tooñ
waaw te maa ngi la koy jégalu itam. duñ jëm foofu nag ci kii ndax ni nga ko layalee ndax itam maanaam day baax itam nga lancé waale message sama classe gi nga xam ne dañuy toog fële rek naan diw ak diw nga xam si dañuy duggaat mën nañ ne dañuy duggaat ci jànkati xasaay di man na moo xam mu ñi ànd ak ñoom wala ñooy ñi nga xam si ne dañuy toog fële di diglu itam xam nga loolu itam da ciy baax itam nga lancé waale leen message bu baax ngir ñu gën a mën a bàyyi xel itam xam ne lépp lenn la ndax amaana itam ay nit a ngi ciy dox chaque jour wala itam même buñ ci dox itam ngay toog fenn ni ko sëñ Axam waxee rek di dégg ñuy wax ci diw ak yooyu noonu fekk dara amu ci. xam nga tontu rumeur sax moom daanaka da ngay am jot gu toll ni gañ am rek waaye moom li am solo rek mooy nekk ci li nga war a ne ndax nit ñi bàyyiwuñ dara daal dañ naan bàyyiwuñ weer ci benn fan dañuy dugg ak dañuy duggante ka fekkalante di dugalante sax ay wax ak lu nekk léegi dara wóoratut yaa ngi woo sax nit ngir aw yi wala dara fekk sax mi ngi lay enregistré pour bu paree nii jot naa ko téléphone wax na ma ak moom lii lem ma wax a ngi nii teg ko devant public te yow xëy na la nga doon waxtaan ak moom yéen ñaar personnel la woon dara wóoratul nit ñi wóoratuñ daal ay faux moo ci ëpp waaye nag bu fekkee ni ñun ay gone lañ li ma doon wax léegi bu fekkee dañoo bokk luñ mënta séddoo waaye gis nga loolu la muy sensible bokk gi luñ mënta séddoo rawatina nag koo xam ne ci moom nga jaar ci am njàng wala buñ la tuddee ci sa histoire jàng tuddaale ko kooko daray àdduna wóoru la tax ngeen seq dara lu dut lu rafet waaw daray àdduna wóoru ko jar su demee nag bañ koy méngaleeg loola rek ku ne war naa seet bopp muy man di keneen ku mën a doon tubaarkàlla am na solo lool ci leeral yi mëntoon a ñàkk itam yaakaar naa bu ko defee sëñ Axma xam naa tubaarkàlla mel ni waxtu waa ngi sori ginnaaw bañ fàttalee mbokki ni yéen a ngi déglu rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak cee ñaram ca Ndakaaru 88.6 seen émission bi la di ndogul jàmbaar yi ni ngeen ko déggee tey ñu nekk fii ci kër Sëriñ Xaadim Gueye ci diwaanu Touba Daaru Xudoos ngir ànd ak moom bi lépp jotaay xam naa dañuy joxaat sëñ Axma rek ndéem am na lu muy laaj ak lu ca demee bala ñu ñëwaat ak sëñ Xaadim ci kàddu yu mujjandi yi incha allah. jërëjëf xanaa amati mbégte rek say laaj ci laaj yu am solo yi nga xam ne laaj la ko waaye tontu yu am solo yi nga xam ne mooy sëñ Xaadim andi na ko ci lépp ngir leeral li ma ciy jëkk a seetlu bala ma ko joxaat benn laaj bi mooy gis nga ku la dalal baa ku ne sëb sëriñ la te liggéey bu mën a doon barkeel mooy tax liggéey ba yow nga mën caa jariñu te li fekki nga xam ne moo la dalal baa gërëmu la ci liggéey boobee daanaka mën nga cee sonn waaye doo ca jariñu la ci des mooy sëñ Xaadim damay laaj benn laaj boo xam ne mi ngi jëm ci wàllum njàng mi ak jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nag ndax mel na ne wax nga ko léegi ci wàllum technologie ak comportement xelum doomu aadama yi dem nañ ba fi ne bu ñuy jàng ci béréb dana xumb lool loolu ñaan dana xumb lool ci fànn gune nga xam ne ñee ngay jaar fi di yëkkat ñii di mbëkk yoo xam ne xëy na amul njariñ ñii di fecc ak ñii di def lu ne comportement yooyu nga xam ne ñaa ngi koy comme dama xamul ndax da cee war a bokk wala nan nga gisee njàngum léegi mii ci jamono ji ñu toll ak ni nga xam ne noonu la ko di yëng ci yéen ñi nga xam ne yéen acteurs principaux yi nga xam ne yéenay doxal loolu. waaw xam nga loolu moom daanaka mën naa wax ni bari na lu mu yàq sax ndax tey jii ki toog di jàng ak ki tàggoog sagoom di mbëkk tolloo wuñu ay tolluwaay kii xës bay jël boppam di dóor fenn ak ki toog di jàng tolloo wuñu ay tempérament day dem ba yàq loola wala mu indi mal sécurité boo xam ni nit mën na caa gaañu man mi am naa ci ay bis ba tey gaañu naa ci ay jëll ba tey waaw wallaay jàngi naa fii daaw sagata jolof mbëkkee tànt bi bu benn tiba dagg tànt basse démontable la benn tib dagg daggee sama benn awkat la njëkk a dal fii xotteeku mu doog maa dal na keneen parce que ñaari nit la boole am na fii boo Kazu Rajab goo xam ne sëñ Abdoulaye ambassadeur laa doon jàngal nit ñëw foqar ci micro bi ni nañ ko jox addi sëñ Touba yéen ñi fi nekk nangam kii xanaa li muy wax déggu leen ko kii fekk moom mi ngi ci jël micro yi feer la maa ngi def nii di ko xool bi mu paree dafa wiccax loxo yi sànni micro bi dal ma fii daal di teppee ko juste daf fekkoon jàng yi asamaan di set fa la jàng yee yem yooyu yëpp am nañ ci ay jaar waaye ak yeneen sëñ Moussa Mohamed mu baax mi def may tooñee naan ma booy jàngati dee sol ab casque yooyu est-ce que ñuy dawal scooter yi ndax ñu bañ laa xaañ waaye kaa yu nekk da ciy am da ngay dem ba jàng yi yam fa nga yàqal ko borom yàqal sax xëy nañu doon jàng waaye nag bu dellu siwaatee ci cadre mouridisme bi rek daal di xam ne ñu koy def seen sago defloowu leen ko
waaw ñi da ngay gis ku daanu di ree gis ku daanu di jooy gis ku daanu di mbëkk gis naa sax ku daan di sex ay xal di ko sàq mi. waaye am na ci yoo xam ne ay ndomba lay doon ak ñoom seen yooyu nga xam si dañ koy takk kenn ku ci nekk loo bëgg jël ba daanee nga bind ko. xam nga loolu wóorul. am ñoo xam ne dañuy jamu ay paaka. gis naa fii bis jàng yoo xam ne am na ngóor soo xam ne daa jam paaka ba ca la jaare faatu. jamu ay paaka ba jaare ca faatu. xam nga yooyu yëpp wóorul. am na fu ma doon jàngee ca Gànjol ca Ndar. waa ji day mbëkk garab gi di ku mbëkk bu mujj bopp bi toj. muy continuer rek di mbëkk te fi muy mbëkk moom. maanaam garab gi dafa am benn genre bul lu mel ni genre càmpooru kii yooyu. waaye ca lay mbëkk ba mujj bopp bi dafa am pax. xam ne moom mujjee na gisatul waaye deret ji. ak am na lu weex luy génnee ci bopp bi di tuuru ci bët yi di nga xam ni. waa jéggi naa def na hôpital lu yàgg-yàgg. loo xam ne ñu mbokk yi sonn nañ ci di ko faj. xam nga loolu boobu jëlee itam. fitna la. yooyu yëpp nag day dem ba dafay indi ay jafe-jafe ci kiy jàng ak ki ñi nga xam ne ñooy daanu. lu nekk wax dëgg yàlla nga ci gis lu nekk. am na fii sama bis bi moo daan def fii ci kër gi am na koo xam ne cafetière bu café bu tàng jër la jël cheikh cafetière bi yàbbiwu ko ba mu jeex mu téye nag moom am ñoo xam ne buñ daanoo ay gilinu matt la ñuy laaj ak xam nga yooyu nag kooku du tolloog tempérament nag waaw ki toog di jàng bu ko defee nag yooyu mën naa indi ay fitna nit ñi di daw fii fu ay góor ak jigéen daje bu ñu dawee ñi mën nañoo daw daanu ci ñi gaañu wala yu mel noonu te loolu yëpp wóorul moo tax nag bu ñu dajee ni lislaam digle rek bu ñu ko defee dara mooy ber góor ñi ber jigéen ñi toog xëy na sax léegi nii ñu xewal ci jamono wut ay sécurité ak yooyu yëpp baax na ci ngir ku daanu bu naree déborder ñu génne ko mbooloo mi ba mu sori mbooloo mi waaw. macha allah tubaarkàlla sëñ Axma macha allah ñu ngi gërëmati bu baax daal mi nga ko yaakaar naa daal question yi mëntoon a ñàkk tubaarkàlla bu ko defee suñu xaadim itam xam naa gars yi nee nañ fan yi moom bu njëkk léeg-léeg xaadim day toog ab jàngkat bu mag sax dana xaw a jàng ak doole xaadim ñëw xaw a woyofal tuuti raayal waaye xaadim fan yi dañoo seetlu ne maanaam njàng mi da nga koo kiyaat ak doole de maanaam waa ji Moussa booboo yeneen ak yeneen yoo xam si ne da cee yokkat temps yi daal daa jékki-jékki daal gën a kiyaat daal damaa xamul nu mu demee nag am njàng la rek am njàng la rek damay jàng rek ndax njàng mi itam waxtu wu ne war ngaa gën a xalaat war a gën a fexe itam ba saa su nekk ngay indil taalibe yi lu ñuy yeese ci sëñ bi ak lu ñuy bége ci xasaayid yi dañ koy bége ci sunuy xol te loolu waxtu ne nag mooy liggéey bi daal ñu ngi koy bàyyi xel saa su ne di ko teg sunu kanam itam saa su ne loolu moo waral rek ñaare bu ñu toogee ba mu yàgg rek ñuy tappalaatoo ko fexe ba lijjanti dara rek dajale di taf rek ba mu doon dara rek. taarkàlla kon mi ngoog xam naa kon bu ko defee sëñ Axma li mu yóbbantaal muy maanaam message boo xam si rek da nga koy jëmee waale ci soppe yi comme que waxtu bi jeex na tënkandoo ko itam ak itam jàngkat yeeg xumbaay bi nga xam si ne maanaam dugg na ci ak doole léegi ak ñu bëri ñoo xam si ne jàng wolofal rek maanaam wax dëgg yàlla wolofal nag ñi ne xam nañ ne lu baax la nag ni ko sëñ Moussa Ka ak sëñ Mor Kay rek sëñ Bay Jaxate ak Cheikh Sadie Mbay daan defee daan tagg ko tedd ki Cheikhul Khadim yaakaar naa bu ko tedd ki dee tagg yónnante bi moom ñu itam dañoo waraam ñu ñuy taggal ko tedd ki ndax moom la ñuy safoo waaye day dem ba léegi daal dañ koy yàq goo xam si nit sax da yëkkati wolofal da lay leer na wolofal bi amaana démb rek lañ tappalaatu bind ko wolofal daal am na ci yoo xam si ne jaaratul yoon ak kàddu yooyu yóbbante soppe yeeg yu mel noonu rek comme que waxtu wi tënk na bu ko defee ñu waaw soppe yi xanaa sant leen rek ndax ñoom itam li ma doon wax léegi rek ñoom ñi nga xam ñëpp ay soppe lañ tudd dem sax bay taxawal ay daayira loolu yëpp ak xër la waaw waaye fi jamono toll ak ni jamono xate loolu sax xajut ci jot gi te it ba nga ciy tàbbi xamoo woon sax ndax daañu dem ba am mbooloo di taxaw ci sa ginnaaw di la wan ni yow la ñuy jàppale yow lañ bëgg a soutenir yow lañ bëgg a féete foo xam ni la waroon ñoo la fay féete wala yu ni mel kon loola li may wax toujours rek jàng gi moom du njàmbaar defaloo sëñ bi lu tax mu def la ngay ab jàngkat ñi koy déglu du seenug yaafus moo tax ñu tele ko jàng
ba tax ñu toog rek féetewoo déglu sëñ bee la jagleel nga di ko jàng mu jagleel leen ñu di ko déglu cofeel dox seen diggante ngir xasaayid yi nga ne loola it lu mat a teg ci sa kanam la saa boo xëyee xam ni ñi ànd ak yow tudd ay soppe ci yow ay taalibe lañ ñi yow ay murit lañ ñi yow bëgg xasaayid yi ak bëgg sëñ bee waral ñu jël seen lu bari féetale ko ak yow di ànd ak yow di la jàppale ak di la dimbali ci yi nga xam ni war na la te mënaloo ko sa bopp loolu rek mooy soppe yi ñu ànd ak yow di say nawle itam nag di say moroom lii nga nekk rek a tax ñu féetale fii ñu la féetale loolu mat a teg ci kanam la loolu nag maa ko moom maag jàngkat yi nga xam ni yëpp tuddoo woon nañ di am ay daayira yi soppe ñëpp a ko moom bi ci des itam muy wàllu njàng mi ñi koy def ñi ëpp ay gone lañ te lépp lu gone di def wala ña koy defandoo bari ku nekk xeet wam koy defee waaye bu fekkee dëgg rek la ñuy wax mooy am foo lañ ci war a génne booy jàng xasaayit nga jàng ko boo noppee ci xasaayit yi tey jàng wala fal nga jàng wala fal gu ñu xam wala nga jàng wala fal gu leer li sëñ Bay Musaa Ka bind mëne su ko jeexal sëñ Bay Jaxate lim bind mëne su koo jeexal Cheikh Samba Jaara Mbay lim bind mëne su ko jeexal sëñ Mor Kayre noonu kenn gënu la ne woon a nekk ay werekante lu set wecc lañ bind boo dee wër lu ñu wax ci sëñ bi rek li ñu wax ci sëñ bi dara mënu koo romb dégg nga te nag wala fal yëpp li muy neex tagg sëñ bee dàq lépp dégg nga kon nag li gaa yi wax naan tàmbalee ci sëñ bi yem sëñ waaye wala fal moom wala fal ci sëñ bi moom neex na lool waaw te it da nga am ñëpp waaw waaye dëgg-dëgg itam xam nga daal boo doone ab jàngkat munoo sax waxee neen ne ndax day nur rek ni dafa am looy critiquer wala yu mel noonu dawuma ci nag loolu waaye nag bu ñu waree waxtaan te war a fàttalee war a soññee rek képp ku bëgg lu baax da nga caa war a xool la cay sa njariñ rek nga jël ko waaye liggéey bii moom bu ñu sañoon dara luñ ciy critiquer du ci am bu ñu sañoon waaye nag bu ñu munut loola nag sañ ñoo digle mbaa ñu sañ a soññee mbaa ñu sañ a fàttalee ni nañ ko gën a fonkaat nit ku ne la koy jox teraanga waru koo sàggane waru koo fooye itam mag ñi néewaana mag moo ci nuyu ñu ne ko kii diw mooy jàng xasaay di muy leen na ngeen ko fonk te bu leen ko foye ñaari baat yooyu rek ngay dégg na ngeen ko fonk te bu leen ko foye bu ngeen ko foyewul fu ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg kon ñàkk gee foye lu am njariñ la te am solo te waxtu wu ne nag mag moo ci nuyu wala kilifa goo ci nuyu mi ngi lay fàttalee ni na ngeen ko fonk te bu leen ko foye ndax nag waxi mag la te waxi mag Sëñ Saaliw daana wax ni kuy wax waxi mag di mag te boo demee ba doon mag nag foo waratu la asalaamaaleykum tubaarkàlla jërëjëf Serigne Khadim Gueye ci kàddu yi am na solo trop yaakaar naa message beeg ni nga ko waxee ci soppeek yëpp rek mënutoon a ñàkk bu ko defee xam naa itam ñu jaajëfal ko bu baax a baax itam ci disponibilité am ndax xam naa suñu Ahmad Dieng xaritam la yàgg nañ lool suñu Ablaye Samb wax na ma ko waaye bi ma koy woo itam di ko wax émission bi moom maanaam mën naa ne tey lay soog a gis suñu Ahmad Dieng ak itam yitte ji mu joxe ak yooyu noonu wax dëgg yàlla loolu itam doon na loo xam ne jànkat yi war nañ koy roy damay nuyu itam jëwriñ ñi nga xam si ne itam xam naa ñàkkul ñu ngi topp émission bi ku mel ni sëñ Moussa Jabaay techniciens yi ñi nga xam ne ñoom itam ñoo ñuy jàppale ci son yu bees yu neexee ak ñoom yëpp ñun animateurs yi di leen nuyu itam di leen ziar ci kàdduk animateurs yëpp te di leen jaajëfal ñoom itam ak ñi mboolee mbokk yi nga xam si ne ñu ngi doon wéy di bàyyi xel jotaay bi ndax itam yaakaar naa ni ma ko baax waxee rek jotaay yu ci jàll bu ci nekk bu jeexee sa téléphone nit ñaa ngi lay woo ngir di ko safoo donte ne doo mën a tudd kenn waaye képp ku mu ci doon rek jàppal ne ñu ngi lay nuyu te di la ziar xam ne émission bi sab émission la jaajëfal leen baax kon jox leen dig daje rek beneen jotaay émission Ndogul Jàmbaar yi incha allah ni ki altine ak alxames 20h30 ba 21h30 gërëmaat bu baax a baax Serigne Ahmadou Dieng ni ma gërëmee Serigne Khadim moom itam ci disponibilité bi ndax xam nañ ne jamono ji jamonoy école ak njàngale meeg compo yeeg yu mel noonu rawatina boo ko jiitee te teew itam fuñ jëm itam muy ànd ak ñun ñu ngi ko ci santaat bu baax ak Serigne Cissé jëwriñ ji itam moom itam ñu ko ci gërëmaat baax ak mboolem mbokk yi doon bàyyi xel kon jox leen dig daje rek beneen jotaay émission incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah